man kenn mënu maa tee wax li ma xalaat. d'accord mais léegi nag kon ñu ñëw ci vaccin léegi man li ma gëm mooy vaccin bi ñun doyuñu. doyuñu pourquoi parce que du suñuy wax dañuy nekk ay borom xam-xam di gëstu li xew ci àdduna bi ñi nga xam ne ñoom ñoo defar vaccin bi ñiy defar ñàkk yi mooy vaccin mooy ñàkk yi. ñi koy defar ñoom liñ defar mënuñoo wàkkirlu ci yàlla ni ku ko ñàkkoo dootoo am feebar bi nee nañ loolu mun ñu koo assuré. nee nañ tamit mun ñoo assuré ni ku ko ñàkkoo kenn dootoo mën a wàll kenn dootu la mën a wàll ñoom it loolu nee nañ duñ ci jël benn engagement ñu ni tamit ñoom ñi defar ñàkk boobu ñu ni ñàkk bi xamuñu yan jeexital lay am ci yaramu nit ki. waa léegi ñun lii ñett yooyu rek bala maa wax ci leneen ñett yooyu rek buñ la ko waxee waa léegi est-ce que ñun daan war a jël suñu risque di dem ñàkkoo boo xam ñi ko defar nee na ñu wóoruwul nekk bi mais daam beneen bi may ma rek c'est important da nga ma laaj ma leeral tamit su ma leeralul du dem beneen bi mooy ki nga ci ñi ko defar da cee am ñaar ñoo xam ne dañoo defaree seen ñàkk méthode boo xam ne kenn mësu faa jaaree defar ci ñàkk parce que ay mala rek lañ ko doon defaral ñun bëgg ñoo def ay mala maanaam ay mala lañ daan ñàkki noonu ñu ne ñoom ñaar muy Pfizer ak Moderna ñoom dañoo defar ñàkk yoo xam ne ci yoon wi ñu jaar pour defar ñàkk bi ci yoon woowu mësuñu koo jaar ci ñàkk bu jëm ci nit ñàkk bu jëm ci ay mala rek lañ daan jaar yoon woowu waa léegi ñun lu tax ñun ñu jël risque di jëm ñàkk boobu di ko def suñu yaram te ñoom ñu koy defar sax nee nañ wóoluwul na ban efficacité la mën a am ci biir yaramu nit beneen bi mooy que ne moom mi ko defar Pfizer moom nga xam dañ koo tuumaal ni ñàkk bi fi mu ko jaarale baaxul moom ci boppam dañ ni ko waaye yow ndax da nga ñàkku yow PDG Pfizer mooy ki jiite Pfizer mu ne man nag moom du ma ñàkku ñu ne ko yow doo ñàkku mu ne man kay du ma ñàkku ñu ne ko léegi say employé la ndax daan ñàkku mu ne non samay employé nee naa leen bu ñàkku ñu ne ko léegi lu tax yow say employé ak yow du ngeen ñàkku mu ne non dañuy bañ ñu ni ñun dañoo àkki moo ñàkk yi nañ bàyyi ñu leen ñàkku rek waa léegi ñun kooku ñun daan ko wóolu ñun léegi mi ngi defar ñàkkam te moom sax neen du ci ñàkku d'accord waa léegi ñun dañoo war a taxaw fii di seetaan bañ dugal ci suñu yaram yi loo xam ne buñ ko xasee dugal dootul génn mais daam ak jafe-jafe yi wax ne moom la nar a andi ci sa yaram ak sa wér-gu-yaram mais ñun ñu toog di seetaan sénégalais ban ñàkk leen d'accord tey d'accord ëllëg ci ñàkk xëy na yow mën nga ci bañ a d'accord comme ni nga wax mais am na ñoo xam ne d'accord yaa ngi ci erreur waaw ñu bëri jàpp nañ ni tamit xëy na feebar boo gis surtout ci wàllu virus yi